maa ngi koy jéem a enregistré Abel nag dina ma bàyyi ndax donc ma ñëw ak yéen ba tey ci problème yi nga xamante ne ñu am problème yax parce que problème yax ni muy dëkkee doomu aadama bëri na donc ñun suñu expérience set lañ leen ci partagé ak wax leen li nga xamante ne ni moom lañ ciy dund donc déjà gamme bi lan mooy gammu articulation mooy gel aloe vera à boire Freedom déjà moom ngay soxla donc mooy bu bleu bi am na 88% aloe vera donc goût bi déjà dafa neex moom li ko tax a jóg mooy yax bu leen fàtte ne LR dafa am ay gel aloe vera yoo xamante ne yii ñu ngi ko defaree pêche mooy mélocoton yii ñu ngi ko defaree miel yii ñu ngi ko defaree feuille nana bi gel aloe vera à boire Freedom spécial pour ñi nga xamante ne ni dañu am problème yax bi nga xamante ne ñu ngi ko defaree pêche boobu pour ballonnement constipation genre ak allergie même chose que gel aloe vera à boire miel même chose que dinière bi donc benn bu ci nekk ak effet bi muy def pour ñi nga xamante ne nag dañuy souffrir formation bi nga xamante ne moom la ñuy def tey ñoom lii lañu soxla gel aloe vera à boire Freedom. Rose ma bëggoon yokk aussi Freedom bi dafa am dafa am goût orange xam nga orange dafa riche en vitamine C te vitamine C bi dañ suñu yax yi daf ko soxla voilà loolu laa bëggoon yokk mun nga yeggal. Ok merci beaucoup donc booy def tamit sa cure Freedom di nga soxla MSN body gel donc moom dafa mel ni comme gel concentré bi nga xamante ne mooy ñetti doomu penanaari donc may leen ma tuuti s'il vous plaît MSN body gel am na 60% gel aloe vera moom moo ci nekk donc dafa mel ni rek nga ne thermolotion moom kenn dootu ko présenté man li gën a yokk tax ma def formation bi mooy thermolotion bi pour partager ak yéen ak wax leen ni muy def yëpp ak quelques retours yi nga xamante ne ni moom lañ ci am donc thermolotion frotté la boo xamante ne ni dafa saf ak menthe lii lépp lu mu fekkee lépp luy douleur lu nit di souffrir ci yaramam tànk ndigg bi metti loos lépp rek loo xamante ne dafa jëm ci yax muy metti comme sunu papi yi nañu soxla frotté bi moo gën fu mim réew instant bi ak fu réew mi toll frotté bi instant bi moo fi teg tànk donc bii frotté la bii tamit frotté la mais juste que ni bii dafa am menthe bii amul menthe bii dafa léger bii dafa fort donc naka nga koy utiliser da ngay boole ñaari da ngay jël fii plus nga jël fii tuuti nga mélanger ko nga mancé fi nga xamante ne nii moom moo lay mettre su fekkee da nga am genre problème yax ngay def traitement da nga amee genou bi metti parce que da nga nekkoon sportif wala da ngay sport nga gaañ woon sa tànk wala sa frère wala kenn ci sa famille wala nga am problème mu ndigg da nga am problème mu yax wala dañ la war a opérer parce que da nga yàggoon souffrir problème yax donc ñaari gel yi moom ngay mélanger di ko def mu nekk mu lay defal genre massage donc da ngay gis ne ñu ci ëpp bu ñu amee genre feebar yooyu pharmacie daf leen di bindal pommade donc bu ñu leen bindalee pommade yu ci ëpp day nekk menthe mais menthe bi day à chaque fois bu ngeen ko liggéeyee da ngeen gis ne day am tamit tuuti aloe vera mais aloe vera bi day nekk ay 3% 4% wala 5% alors que ñun fii suñu thermolotion déjà dafa fort ba pare aloe vera bi 45% la donc mu nekk loo xamante ne nii ñu ngi ko tuddee raay mu sedd am na benn waay boo xamante ne moo ko tuddee woon sippi xaw ma seppi na xamu daal nu ma ko waxee noonu ci wolof nee na lu mu fekk lu bon ci sa yaram luy metti rek da koy seppi sànni ko teg ko ne donc mu nekk loo xamante ne nii lu day waar la donc bu ko nit utiliser dafay soxla MSN body gel mu nekk comme gel concentré ak thermolotion ak lan la nit soxlawaat capsule Freedom comme gel aloe vera à boire nu mu tuddee Freedom am na capsule boo xamante ne Freedom la tudd
man awma ko fi mais lu ëpp li may proposer mooy Pro Blanche mais capsule Freedom la war a àndal parce que tey man genre su ma amee sama client mu nekk tubaab et tout ça mën naa ko proposer sama capsule Freedom mais su fekkee en tant que sénégalaise mën naa ko proposer Pro Blanche bi lu tax da ngay dellu si sama ne dina la jox information bi lu tax nga war ko mën a proposer musulman bi ak lu tax nga war ko mën a proposer ki nga xamante ne nii du musulman donc juste pour leeral pour ngeen xamee ko noonu mais gamme bi li koy faj mooy capsule Freedom wala Pro Blanche ñaar yëpp mën nañ ko utiliser na parfois dañuy am retour da ciy baax ñuy leeral dañuy am retour genre si ma foog ne gamme articulation bi capsule Freedom lay àndal effectivement moom lay àndal mais encore une fois dama leen koy wax fii bu dee ki nga xamante ne ni yaa ngi ko koy recommandé du musulman mën nga ko proposer capsule Freedom mais ñun en tant que ñun mën nañ utiliser Pro Blanche bi parce que lépp lu muy def te moom lay def fii boo ci bëggee amaat renseignement ma yokkal la ci capsule Freedom bi en fait dafa am vitamine D ak vitamine E te vitamine D ak vitamine E boobu ñu ngi koy fekk ci Pro Balance bi xam am na lépp Pro Balance vitamine D ak E bi tamit moom day permettre articulation yi di liggéey bu baax loolu mooy tax mouvement yi di gën a yomb te loolu yëpp vitamines yooyu yëpp mu ngi ci Pro Balance bi te dina la apporter yeneen vitamines yoo xam ne yu gën a riche sax Active Freedom bi yu mu lay jox. Très bien. Voilà donc gélule Freedom capsule bi mën nga di ko naan 2 fois par jour bu dee Pro Blanche bi la aussi tam mën nga ko naan 2 matin 2 midi 2 soir après rek da ngay delluwaat encore une fois si sa marraine bu fekkee dafa jar nga naan par 3 nga naan par 3 bu fekkee dafa jar nga naan par 4 nga naan par 4 mais ba tey rek lépp si renseignement encore une fois duñu ay médecin dañuy ñëw di partager li nga xamante ne ni mooy lu normal li nit war a recommandé doomu aadama donc gel aloe vera à boire yi Dieyna xam nga xale dañuy def sport xale di def sport mag di def sport est-ce que xale mën nañ naan gel aloe vera à boire Freedom bi bien sûr gel aloe vera à boire Freedom xam nga yéen suñu produit naturel la amul dara lu chimique xam loo xam ne dina la indil ay problème nu ñu koy waxee di allergie wala yooyu mais nag bon du si ñàkk am na ñoo xam ne am nañu allergie si aloe vera du si ñàkk mais ku nekk boo xamee sa yaram rek boo koy jël li ngay seetlu di nga xam ndax produit bi mu ngi def effet wala am na leneen lu mu lay indil da ngay seetlu moo tax da nga koy commencé nang mais suñu gel à boire yi xale yi mën nañ ko jël keroog suñu marraine Ndeye Khady partagé woon nañu portion yi xale yi war a jël ak par âge ku nekk li nga war a jël man nag wax dëgg yàlla dama ko essayé si sama doom bu góor mu am 12 ans mu ngi am 12 ans léegi mu ngi def football léegi dafa amoon yaxam yi bu football entraîné ba pare rek yax yi day metti du mun dox day soox ñu defal ko rajo ñu gis ne damul dara amul entorse amul dara mais au fait ndekete yax yi ñooy parce que day njool xam nga xale bu ñuy njool yesaay seen oom yi lay jàpp mais moom nag suuf tànk bi ci ginnaaw ci tëstan bi la jàpp tëstan bi mooy metti waaw léegi bi ñu ko xoolee après ñu ne il faut léegi muy étiré wu dafa am lu muy étiré wu sa ak étirement yooyu pour métit bi di calmé wu ñu jox ko ñu bindal ko ibuprofène mais man ko léegi man comme man je suis anti ibuprofène nañu essayer Freedom bi parce que forte bi dama ko daan def thermolotion bi dafay calmer ci moment bi mais après bu demaatee 2 jours après kii bi comme que c'est interne da doon ñëwaat douleur bi ñu commencé jël gel Freedom bi muy jël benn couvert le matin benn le soir avant muy ndekki ak avant muy reer mais wax dëgg yàlla bi mu ko defee une semaine après ñu remarqué ne douleur bi nekkatul ci moom macha allah ba léegi nii sax mu ngi entraînement mu ne ma maman vraiment seen produit mu ngi may dimbale léegi nag man wax dëgg yàlla ku ci am tamit doom bu sport wala doom bu sportif bu deful sport sax nga xam ne yax yi dañuy njool xale yi bu ñuy njool seen yax yi ni muy mettee noonu mun ngeen recommander seen doom yi ñu jël gel Freedom bi dina leen jàppale ci métit bi voilà loolu la amoon lu ma ci yokk ci sama expérience ak sama doom bu góor bi. Machallah te il a 12 ans c'est bien. donc di leen fàtte rek na leen aussi tamit abécédaire bi bu ngeen koy lire ba ci fond bi si suuf dina leen defal xale yi nga xamante ne dañu am de 5 ans ba 10 ans de 5 à 10 ans dosage bi nga xamante ne moom lañ war a naan 3 wala 5 millilitres par jour à partir de 10 ans 3 fois 10 millilitres par jour dafa mel ni genre comme ñun xam nañu war a naan 3 bouchons
gel aloe vera à boire bii nii dañu war a naan 3 bouchons matin bu ñu ndekkee ba pare 3 bouchons avant chaque repas pardon 3 añ 3 ndekki 3 reer donc bu dee xale yi nag 3 benn bouchon ngay jël avant chaque repas au lieu de 3 pour wàññi dosage bi donc xale yi dañu am seen dosage bu leen jël gel aloe vera à boire di jox ko comme ki nga xamante ne nii xale la nga bëgg ko jox comme dosage yu mag non aussi tamit loolu ñu ci bàyyi xel ba tey après ngeen delluwaat ci seen madame mu gën leen jox information donc ñu ñëw si rhumatisme Dieyna loolu ñu si may parce que jigéen ñu bari ñu ngi koy dund te daf lay empêcher nga am doom waaw lu doy waar loo xamante ne ni ñëpp dañ ko war a xam pour bu fekkee ne da nga dem si sa médecin mu teel la xamal ne da nga amee rhumatisme donc nga teel a def sa traitement parce que bu fekkee amagoo woon borom kër mën na la empêcher après boo sëyee nga bañ a am doom su fekkee ne da nga ko yàgg am si sa yaram te musoo ko traité mu gagné la mën na la empêcher aussi nga am doom voilà loolu Rose wax dëgg yàlla sama tante boo xam ne sama tante bu baax boo xam ne wax dëgg suñu produit dimbali na ko lool ci moom sax laa ko découvrir parce que dafa demoon ci médecin di def traitement tànk yi def na façon traitement bu ne defal nañ ko rajo tànk yi da daan métti ba suy pour mu nelaw il faut mu dugal ko ci ndox bu sedd ci suuf moo doon tàng waaye man nag problème boobu xaw ma ko woon ci moom après bi ma koy expliquer suñu produit mu ne Dieyna est-ce que du ma ko essayer seen produit parce que vraiment sama tànk yi ni muy méttee lu ne def naa ko dem naa ci médecin bi ba mu ne ma ndeysaan sama rhumatisme bi moo ma xañ a am doom ma ne ko ah bon mu ne ma waaw rhumatisme day jàpp sa jurukaay loolu su ma ko teeloon xam nee na dina ma doon jàppale ma faj ko ma ne ko mais amul problème man am naa fi produit boo xam ne wax dëgg yàlla suñu clients yi ñu ngi am retour yu baax ñu ngi leen di jàppale te produit naturel la aloe vera te yow xam nga ko mu ne ma d'accord ma jox ko mu boole ko ak kii bi Probalance ak frotté MSM bi ak kii bi suñu frotté bu kii bi nu mu tuddati sax thermolotion mais bi mu ko jëlee daf ko jël 2 jours parce que danaa sol daal du sax yëg ne sol na daal buy dox daal bi day simmeeku du ko yëg parce que affaire bi dafa amoon comme genre kii tamit daf ko tàng ba pare du yëgati tànk yi du sentir baaraam bi dafa mel ni amatul woon circulation léegi voilà léegi mu daal di kii bi mu ko jëlee 3 jours après mu woo ma mu ne ma Dieyna man seen produit jaaxal na ma de ma ne ko munu nekk si 3 jours nga gis mu ne ma sama tànk yi léegi dafa sedd tàngatul defatuma sax glace bi ma ne ko ci 3 fan mu ne ma wéy léegi après mu ne ma kii bi moo des lu muy kii crampe bi léegi man ko continuer comprimé yi ngay jël Probalance parce que dafa am potassium xam nga yenn saa potassium manque de potassium dina def crampe mu continuer ko wax dëgg yàlla léegi moom macha allah mu ngi sol bay sol talon su daan dugg sax nee na ci oto wala toog fu mu toog day dindi tànk dàll bi pour ut bu sedd lu koy calmer mais mu arrêté complètement léegi mais maa ngi koy continuer di ko jox ma ne ko danga koy faj comme que c'est interne mu ne ma léegi rhumatisme bi mu ngi continuer mais bon comme que léegi mag la médecin bi wax na ko loolu ma ne ko loolu dinaa si bàyyi xel partager ko ak sama waa famille LR pour ñu xam ko aussi parce que yenn saa nit di nga am rhumatisme doo ko jox doo xam relation bi mu am ak sa jurukaay parce que xam nga sore na mettitu yax ak lii di dem ci affaire jurukaay amul benn kii mais nag yëpp am rapport da koy provoquer buñ ko mënee proposer suñu ñi nga xam ne tamit wax dëgg yàlla ñu ngi am ndoxum siti tamit xam nga day indi yooyu yëpp ci ay mettitu yax ndoxum siti day indi mettitu yax donc Freedom bi aussi mun nañ ko conseiller muy Freedom muy Sivera pardon Sivera bi parce que ñoom ñaar ñoo bokk vitamine C te loolu tamit day liggéey ci yax yi day liggéey ci yax yi effectivement day liggéey ci arthrose da lay dimbali ci arthrose ak rhumatisme ñoom ñaar ñëpp mais pour sportif yi lii laa leen di gën a recommander Active Freedom te aussi di wax nit ñi ñuy bouger parce que toogaay bi Rose baaxul day yàq yax parce que yax yi du ñuy bouger dootu ko mënati da nga leen di indil habitude boo xam ne xamuñu ko woon léegi boo commencé sport tuuti booy seet boo gëjee sport nga commencé sport sa yax yëpp ay metti muscle yëpp ay metti léegi nag nga gaaw a bul gedd mais douleur boobu ak suñu produit yi ngi am ngay def say frotté di naan say Active Freedom di dem nànk-nànk
di booster sa système loolu moo lay dimbali damay wax ñëpp di ñaax ñëpp sport moom lu am solo la baax na ci yaram baax na ci bopp parce que psychologiquement tamit bu fekkete ne yow yaa ngi defoo sport da ngay nekk di xalaat lu ñaaw mais booy sport day am benn hormone lu muy créer ci sa biir deret loolu day yëg ci bopp bi mooy tax ngay mel ni kuy kontaan ak yooyu dox sport bëri na façon mun nga dox mun nga daw mun nga fecc sport la loolu yëpp tamit day am yu muy def sa yaram sa biir kër soxlawu sax ngay dem saal wala yooyu wala ngay dem fu sore bu seddee mun nga ko def sa biir kër am internet am nañ ay kii yu gàtt 4 minutes yoo xam ne mun nga ko def mouvement saay boo xëyee ñuy defar suñu yax yi am na solo lool parce que nit ki tamit soo mënul bouger sa dara du sotti dafa am solo articulation moom mooy yor nit donc di leen ñaax ci loolu di baalu ak tamit bu fekkente ne wax naa fi loo xam ne am na ñoo xam ne mu ngi leen di blessé dañoo farlu rek ci dimbali leen di utiliser suñuy produit di leen wax ne tamit protéine power bi am na solo ci yax protéine parce que jamaa koy jox sama tante parce que mag ñi booy gis bu ñuy jëm mag duñu seen lekk bi du bëre si yax yi ak cholestérol bi Dieyna cholestérol bi tamit waaw voilà exactement parce que dafa ma ne yaram bi dafa commencé di bàyyeeku ma ne ko léegi jëlal protéine bi baax na ci yax te baax na ci der tamit day renfermer sa muscle yi ak sa der bi day tax du wàcc di lax quoi xam nga ñun africains yi sax heureusement yàlla may nañu loolu suñuy der dafa dëgër xam naa suñu lekk yi ak climat bi dañu yàgg kii weeru ci naaj bi léegi loolu tamit mu ngi koy jël te dafa am ay vitamines yu am solo protéine léegi loolu bi mu ko jëlee mu seetlu ne tamit kanamam bi mu ngi leer mu ngi changé mu ngi mel ni lu ñuy tiire mu ne ma Dieyna wax dëgg yàlla seen produit mo aw ma lu ma ciy teg man ko aloe vera bi moom seetlu naa ne ku ko laal wax dëgg yàlla ku ko laal dafa am bayre loolu dafa naturel yàlla moo ñu ko may mu ngi ci nature bi lépp lu nekk ci nature bi yàlla lépp lu mu teg rek am na lu tax mais ñun ñoo dul gestu mais ñu topp rek chimique yi pharmacie yi mais ñu ngi yor lépp ci biir nature bi on est ce que l'on mange lu ñuy naan nit li ngay yaa li ngay lekk ak li ngay xalaat donc loolu nag nañ ko régler te yàlla may nañu ko ci suñu LR bi lu ñuy lekk yu baax mu ñuy dimbali aussi boo amee stress yi ngay xalaat nga transformer sa xalaat di ko rafetal xalaat boobu laay ñëw waaw xalaat boobu laay ñëw Dieyna est-ce que xam nga ne gel aloe vera à boire Freedom bi boo koy naan su fekkoon da nga daan nerveuse da lay calmer est-ce que xam nga loolu gis nga boobu xaw ma ko ci woon waaw parce que dafa am 88% gel aloe vera moom moo ci nekk déjà ak 58% vitamine C4 par ration quotidienne am na 60% vitamine E aussi donc daf lay indi li nga xamante ne mooy formation normale de collagène collagène bi wax collagène dafa am solo métabolisme énergétique normal ak fonctionnement normal du système nerveux gis nga lépp ci xalaat bi parce que tamit sa yax buy metti Rose doo nelaw boo nelaw da ngay nerveux mooy indi stress ñàkk nelaw douleur bi da ngay toll foo xamante ne nii dootoo amati nelaw yu normal te ku dul nelaw ci àdduna rek sa esprit du mën a tranquille da ngay ànd à chaque fois nervosité donc ñu bàyyi sa xel am na ko bind léegi message ne xamul woon que ni rhumatisme dafay tax jigéen mun na la empêcher pour nga bañ a am doom donc loolu moo tax ñu ne à chaque fois formation yi nañ koy déglu ndax buñ fi jàng loo xamante ne xëy na peut-être xamoo ko ci woon donc encore une fois ñu nekk koo xamante ne dañuy gëstu bu baax dañuy laajte aussi tamit dañuy waxtaan pour mën a vraiment am information yi nga xamante ne moom la ñuy ñëw di ko partager ak yéen te luñ fi wax rek dëgg la luñ fi wax rek loolu la c'est parce que dañu am ay retours yoo xamante ne à chaque fois doomu aadama yi dañ ñaan ñu seen produit yàlla daf ci def xéwal baax baal leen ma ne dama doon naan sànq sama élèves si jotuma ko woon egg waaw noonu la de ñeneen partenaire LR da koy nuru waaw produit moom lañ ko war a utiliser tous les jours voilà léegi man moom wax dëgg yàlla le matin moom balaa may dem sport damay